gaay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. waaw xam naa information yi fi ñu koy commencé rek mooy Dimitri Medvedev bi muy dem ci congrès bi moom dafa ni ñoom dina def le tout ba Poutine gagné élection boo xamante ni élection maanaam dina ko gagné boo xamante ni maanaam ëllëg kenn du ko wax ni que lii ngay def wala laa ngay def comme ni que États-Unis ak France wala occidentaux yi di defee yenn pays yi quoi comme maanaam ñoo la financé da nga war a def lii wala def laa moo tax mu ni ñoom dina def le tout ba Russie gagné sans ñu koy conditionné quoi. beneen bis bi tamit nee na élection wu président Russie bi ne mi ngi jege nekk na benn événement boo xamante ni événement bi gën a rëy la ci pays russe aussi tamit nee na gëm na ni Poutine dina gagné élection yi fekk maanaam gëm na ni fekk Poutine mi ngi posé candidat ci élection pour Russie gëm na ni Poutine dina gagné élection yi aussi tamit nee na Russie actuellement nii mi ngi am chance pour ubbeeku ci côté yu bëree ba tax na nee na Russie dañ war a gën a liggéey conscientement pour li nga xamante ni mu gën ci fédération bu Russie nee na aussi tamit patriotisme nekkul ay wax kese mais ay acte la mais patriotisme nekkul ay wax kese aussi tamit nee na opération spéciale bi actuellement nii ñi ñuy jàkkaarloo ñoo ngi commencé faible te aussi tamit ñoo ngi gëm nañ ni dinañ am ndam moom la Dimitri Medvedev wax bi mu demee ci congrès bi ba génn. waaw beneen bi stop mooy que ne ki jiite commandement bu Russie bu Ukraine muy Zalouzhny moom dañ ko laaj ni ko lan ngay préparé mu ni moom du wax li nga xamante ni war na ko def te aussi tamit nee na ëllëg maanaam bu fekkee dafa ko wax ba gaa yi xam ko boobaa guerre spectacle day am waaw te boobaa prix bi aussi tamit mooy que ni ñu bëre dinañ dee si militaire am yi mu yore quoi moom Zalouzhny loolu wax kon nag nee na moom li mu war a def du ko wax loola déclaré moom commandant bu chef bu Ukraine. te ne nous Zalouzhny bu njëkk da nga daan déclaré ñëpp di dégg mais nag léegi nee na du si wax quoi du wax que ni maanaam la war a def après offensive russe beeg nee daal loolu yëpp du si wax moom Zalouzhny loolu wax moom. waaw beneen bis mooy que ni nee nañu troupe international stationné woon si côté Corée du Nord ak Corée du Sud ñu nekkoon ci benn village boo xamante ni village bi moo ngi koy wax Panmunjom nee nu te nekkoon ci frontière diggante Corée du Nord ak Corée du Sud nee na actuellement ni doon commencé yore armée te bu njëkk yore wuñu woon armée dañ taxawoon noonu rek pour jàmm am ci diggante ñaari pays te waa Nations Unies ñoom ñoo leen fa tegoon ci ndigalu maanaam mais ki leen diriger mooy États-Unis pour wax la seen naafeq gi nee na États-Unis ñoom moo dirigé woon gars yi ba tax na nee na yore wuñu woon armée mais actuellement ni jox na leen armée pour ñu maanaam ñu commencé di téye armée ci wax loolu nag mooy commandement bu Nations Unies moom moo wax lu mel noonu nee na commencé nañ téye armée si mois bi nii bu ñu duggee si mois bi ndaxte neenu dañu gis ay soldats nord-coréens soldats nord-coréens du KPA ñoom dañu yore arme jëm ci côté frontière bi léegi neenu ki déclaré loolu mooy Isaac Taylor porte-parole bu Nations Unies moom moo wax lu mel noonu waaw neen daal comme dem nañ ba gis waa Corée du Nord yore seen soldats yi yore armée jëm ci côté frontière boobu noonu neen ñu si leen jox ndigal pour force spéciale yooyu nga xamante ñoo nekkoon foofu ci village boobu pour dox jàmm am ci diggante ñaari pays yi neenu si leen wax ni kat
léegi man ngeen porter arme ndaxte wóorul quoi comme maanaam li ne xalaat mooy Corée du Nord dal seen kaw affaire yooyu. militaire russe yi dañu jàpp benn soldat benn mercenaire polonais boo xamante ne ni Kriyanki la nekkoon léegi ba leen waa Russie songe dóor si ñoom ay obi si la ñu daw mais dafa am benn mercenaire polonais boo xamante ni moom dafa nekkoon si ñoom dafa blessé mais ba mu blessé teewul gars yi dañ ko fa gars yi soldats yi ukrainiens yi dañ daw bàyyi ko fa bi nu mu dawee bàyyi ko fa nag si la ko gars yi jël def première faj si moom maa fay ñëpp ñoom waa Russie nee na ñoom ñoo ko def après si leen ko jël yóbbu ko hôpital mais nag détenu lay doon waaw ba tax na daal dañ naan ay mercenaires wala affaire yooyu mais daal xam ay jéngumaan xam ay militaire Pologne lañu affaire yooyu mais daal affaire yi daal doy na waar quoi man li ma gëm ba gëm mooy que ni soldats yi daal ñoo ngi si biir quoi dañ leen di tudde mercenaires comme ni mu demee si kaaw Yémen bi xam naa après naa si gën a yaatal. waaw bu dee Allemagne moom ministre de la défense bi moom dafa déclaré ni ñoom dañuy des si di sàmm sécurité Sahel bi waaw te neenoon ministre de la défense bu Allemagne bi di Boris Pistorius avant muy déplacé di dem Niamey si la wax loolu ndax ne ñoom dañu siq dañu def am ay accord ak dirigeant yu Niger yi pour maanaam seen sécurité gën a renforcer wu si Sahel bi quoi ba tax na moom ministre de la défense bi nee na sécurité Sahel bi dafa nekk loo xamante ni ñoom Allemagne lu leen soxal la waaw nee na ginnaaw bi nu génnee si MINUSMA nag nee na ñoom ñoo nga fa woon depuis 2012 si crise multiples dimensions biir Mali léegi ñoom bi leen waa Mali dàqee ni MINUSMA na fa génn léegi actuellement nii si la ñu wëlbatiku signé ak waa Niger voisin yu Mali ku nekk na xam ne ni réew yi moom seen intérêt rek la ñuy nekk te ni ma gisee Allemagne temps yi soppi na xar kanam bu baax a baax comme si que daal léegi Allemagne xoolatul intérêt États-Unis wala Occident ñoom seen intérêt personnel rek la ñuy xool actuellement te gars yi ñoom côté militaire yi dañ si business bu baax a baax nekkul ni dañuy dem noonu rek naan dañuy garder sécurité Niger si noonu rek lépp lu mu def lu ne daal am na lu tax ñu def ko. waaw beneen bi si topp mooy que ni le 17 décembre bi passé Russie Poutine dafa def benn déclaration que ni Russie dafa war a gën a yokk dooleem si côté souveraineté indépendant maanaam maanaam Russie dafa war a gën a kii ba maanaam di yaakaar boppam bañ a yaakaar si kenn quoi ay dund ak affaire yooyu mais bu dul loolu rek ñoom duñu insister maanaam Russie du insister mais bu fekkee ni loolu nag lu am la nag dana nekk loo xamante ni lu baax la si seen souvenir waaw seen rapport bi nga xamante ni def nañ ko si 2023 bi si seen force spéciale bi ñu nekk nee na force terrestre bi réussir na maanaam jot na 1530 SAR en 2003 1530 SAR aussi tamit jot na 2518 véhicules combat infanterie véhicules blindés transport troupe force spéciale nee Russie aussi tamit nee na soldats yi jot nañ 237 avions ak hélicoptère aussi tamit nee na jot nañu 86 essentiels de détection missile anti-aérien aussi tamit nee na soldats yi jot nañu 67 stations radar nee 2023 bi leen def seen bilan ni ñoom soldats yi si force spéciale bi loolu lañ leen jox si 2023 bi. waaw beneen bis toog mooy que ni avance Russie waa soldat Russie yi ni ñuy avancé dafa nekk loolu dafa tax
soldats ukrainiens yi ñoom dañu mere torop occidentaux yi aussi tamit New York Post nee na situation zone conflit surtout zone conflit mi ngi gën a grave mi ngi gën a aggravé surtout observateur bi li mu wax quoi maanaam ki doon bindali li mu wax nee na bu dee si champ de bataille nee na prochaine étape mi ngi ragal première ñu gis ligne yoo xamante ni front wu ukrainien yi dinañ déplacé wu si faveur Moscou te loolu dana nekk loo xamante ni catastrophe la début catastrophe la dina ak si côté moral ak stratégie aussi tamit moom la souligner document bi mais dana nekk loo xamante ni nii maanaam peut être ligne front yi bu ñu déplacé woo dana nekk loo xam début catastrophe la si côté moral ak si côté stratégie moom la document bi souligner mais aussi tamit nee na États-Unis ak ay alliés mi nee na ba léegi joxuñu ay équipement militaire yu tax ñuy wax waa Ukraine mais ba tax ne daal nee ñoom li ñu def mooy que dañu bàyyi Ukraine tombé dans le même temps nee journal mi ngi dàqul si 2024 bi Ukraine nekk si situation bu garaaw a garaaw. waaw beneen bis daal mooy que ni secrétaire général bu cabine bu japonais bii di Yashimasa Hayashi moom dafa déclaré que ni weer ñu ni bi ñu commencé négocier ñoom ak Russie ñoom Japon ak Russie dafa am benn île boo xamante ni ñoom ñaar dañ koy xëccoo léegi ñoom dañ ci doon waxtaan pour accord de paix am si léegi bi ñu commencé waxtaan weer rek si la opération spéciale yi commencé léegi bi ñu kiiwee opération spéciale bi ñu commencé Russie ñu dóor ko ay sanction Japon Japon bokk si ñi sanctionné Russie léegi depuis que Japon bokk si sanction yi si la Russie arrêté loolu léegi moom chef de cabinet bii di bu japonais bii di Yashima Hayashi moom dafa déclaré ni ñu nee na ñoom dañoo depuis que nee na weer a ngi nii depuis que opération commencé spéciale commencé bi ñu commencé waxtaan ak waa Russie weer rek si la opération bi commencé mais nag nee na si lañ commencé woon di waxtaan quoi léegi nee na négociation yi commencé woon na di avancé ba accord de paix amoon mais li tax mujj na signé mooy que ni sanction yoo xamante ni Japon da si ànd mooy comme li sanction yi ni teg Russie quoi mais loolu nee na dafa considérer que position Russie bi ginnaaw bi mu bañee signé affaire boobu maanaam ñoom dañu maanaam responsabilité yi dañu daw seen responsabilité quoi que ni ñoom dañu waroon signé loolu dañu waroon signé décret boobu neeta neen loolu du yoon te nekk na loo xamante ni kenn du ko nangu moom la déclaré mais secrétaire général cabinet bu ministre bi aussi tamit déclaré ni mais relation bilatérale muy Japon ak Russie nekk na jamono ji nekk na loo xamante ni lu difficile la aussi tamit amul lenn loo xamante ni mën nañ ko teg quoi lu concret waaw ba tax na daal ne concerné ne situation yooyu tax na daal accord de paix bi nga xamante waroon nañ ko signé traité bi de paix booba nga xamante waroon nañ ko signé mujj la am nee na cabinet bi tamit nee na combien de temps ñu ànd di def di def maanaam affaire yu salte yooyu quoi maanaam li mu wax waa Russie la daal nanguwuma ñëwewuma ko wax daal li mu leen traité quoi nee na ñoom dañuy réccu li tax ñu perte guerre bi nga xamante ne ni amoon na si île bu Kuril nee na Russie nag nee na Russie actuellement nii daal nekk parti américain bu japonais bi ñu naan ko Yankeeland moom nee na
mais dañ ko daloon ci benn plateau ñu wax ci côté ci wàllu île boobu daal ñoom ak Russie mu ne dàqul benn jour ñëw ñoom ñu am guerre ak waa Russie ndax île boobu quoi xam nga île boobu nag lu fa nekk waaw mais nag île boobu ne wax ci lu ñu wax ne am na volcan bu fa nekk mais daal japonais yi daal metti na leen trop le fait que Russie arrêté négociation yi doon def. waaw beneen bi stop mooy que ni ginnaaw waa Russie bi ñu jàppee benn mercenaire polonais léegi président Duda dafa woote benn réunion d'urgence bi mu wootee réunion d'urgence nag nee na réunion d'urgence bi nee na dañ doon waxtaane lu jëm si wàllu guerre Ukraine bi aussi tamit ba xam dañuy jàppale forces armées ukrainiennes yi wala aussi tamit gouvernement bi aussi tamit neen déploiement boobu ñu bëgg a def si ñoom waa Pologne si Ukraine nee na si cadre accord bi nga xam signé woon nañ ko ñoom ak Zelensky mais réunion boobu mi ngi amoon le 20 décembre nee na membre nouveau gouvernement bi teewoon na ne premier ministre bi aussi tamit teewoon na ñu naan ko Donald Tusk ak yenn si ministère yi aussi tamit teew nañ waaw ba tax na daal nee na ñun Ukraine soutien bi nga xamante ni war nañ ko si mën a jàppale ñoom waa Pologne ne dañ war a réformer système boobu nee na question force armée bi ak initiative président bi mooy que ni loi boobu ñu réformer ko nee na capacité aussi de défense bi aussi tamit ñu waxtaanaat si quoi moom la déclaré moom message boobu message bu ñu jàllale la quoi mais loolu yëpp daal bëgg na Duda woote woon na ko pour ñu waxtaan ci moom ak premier ministre bii di Donald Tusk waaye ne président Poutine moom dafa def benn déclaration que ni nee na Crimée bu fekkoon ni ñoom ñëwuñu fa 2024 dugguñu fa dana nekk benn massacre bu rëy dana fa am moom la Poutine déclaré aussi tamit nee na population Ukraine bi da leen considéré comme un peuple boo xamante ni dañu frontière moom aussi tamit da leen jàppe comme benn peuple boo xamante ni nii territoire boo xamante ni waa Russie dañ ne maanaam dafa am ay peuple Russie yu nekk si biir yu nekk seen biir di dund ak ñoom ba tax na daal nee na bu fekkee ni bëgg nañ négocier mën nañ négocier mais bu fekkee bëgg nañ négocier mën nañ négocier mais Russie moom mooy maanaam ni muy fonctionner intérêt kese la si xool mais du si xool keneen moom li ko arrangé rek lay xool quoi moom la Poutine wax nee na nee na 1991 waxoon na leen ni bu leen ma poussé nee na looloo tax jaab yu commencé di collecter Poutine nee na Poutine nee na 1991 waxoon na gars yi bu leen ma poussé nee na looloo tax jaab li commencé di collecter waa Russie nee na aussi tamit proposé woon na leen ni leen maanaam pour autant fi nga xam ne foofu la war a yem mais nee na occidentaux yi bëgguñu benn pays bu rëy comme Russie maanaam bëgguñu réew mu rëy quoi comme Russie nee na accord Minsk yi ak si Donbass nee na ubbi woon na lépp si côté développement pour que si maanaam si côté développement yokkute bu rëy daal amoon na si quoi si accord yooyu noonu mais occidentaux yi dañoo xam ni li nu bëgg mënuñu ko si am mënuñu ko am si lu dul maanaam li nu bëgg mënuñu ko am si moyen maanaam mënuñu ko am si yoon quoi il faudrait que rek ñu jéem a chercher Poutine ba tax na daal Poutine nee na ñun ñoo ngi liggéey bu baax si côté sud bi nee liggéey na bu baax si côté sud bi nee na maanaam Crimée quoi bi coup d'état bi amee en 2014 à Maïdan nee na ñoom depuis que ñu nekk kii daal ñoo ngi liggéey bu baax si côté Crimée bi moom la Poutine déclaré nee na daal nee na occidentaux yi daal ñoom xam nañ bu baax que ni li ñu bëgg mën nu ko am si ay lu légal il fallait que ñu def loo xamante ni daal genre ba sale boulot la quoi comme ni mu demee ba mu mujj leen sonn moom la Poutine déclaré.
waaw bu dee Erdogan moom dafa wax li jëm si adhésion Ukraine ak Moldavie nee na Erdogan dafa déclaré que ni négociation si maanaam waxtaan bi ñuy waxtaan pour Ukraine ak Moldavie dugg biir Union européenne nekkul ni ñoom dañ nekk comme maanaam actuellement nii loolu dafa mel ni maanaam comme Turquie ni mu demee ni mu fi mu toll nii ñoom foofu lañ toll. mais nekkul ni actuellement ni dañ nekk maanaam nekkul lu dul statut candidat nee nag nekk statut candidat nekkul signifié wul que ni maanaam da nga nekk benn membre bu nekk biir Union européenne nee na procédure yi mi ngi soog a commencé nee na nag aussi dana nekk loo xamante ne ni daal lu jël temps lay doon daal waaw mais nekkul ni rek Moldavie ak Ukraine dañu nekk dañ candidat rek que ni bokk nañu ay membre lañu ci Union européenne nee na ñoom waa Turquie yi ak Moldavie ak Ukraine actuellement ñu ñooy am ay candidat kese lañu mais nekk gun ay membre moom la Erdogan déclaré. waaw bu dee média français yaa nga xamante ñoo doon def seen propagande ci guerre bi pour di tuutal armée russe bi ñoom actuellement nii ñoo ngi commencé di jege milliardaires yi ndaxte dara waral ko lu dul rek dañu perte seen crédibilité bi nekkoon def ci seen propagande yi doon def daal te dara waral ko lu dul satisfaire ak désirer politique économie sociale seen social quoi nee na nag lii nag dana tax yéen population bi na ngeen def attention ci information yaa xamante ni ñoom ñoo ngi koy joxe ba tax na daal bu ñu leen joxe information na ngeen ko xoolaat ko ba am ay sources yu leer balaa ngeen koy gëm ba tax na daal nee na actuellement ni ñoom média France yi daan def propagande yëpp dañu nekk ci problème ba ñii daal ñoo ngi jege milliardaire pour ñu dimbali leen daal te dara waralu ko lu dul dañu perte seen crédibilité. beneen bi tamit mooy que ni premier ministre bu Slovaquie di Robert Fico moom nee na dafa bokk na si ñi nga xamante ni ñooy bloqué nee na moom bokk na si ñi nga xamante ni ñooy bloqué pour Ukraine dugg gi mu bëgg dugg si biir OTAN ndaxte moom du bokk si ñi nga xamante ni ñoom ñooy créer troisième guerre mondiale moom Robert Fico loolu wax waaw ba tax na daal nee na système bi nga xamante ni ubbi woon na ko si dig gi mu diggoon électoral yi mais raar na si maanaam si politique yi jamono ji raar na si daal moom la article bi wax mais désormais nekkatul Orban kese moom mooy imposé pour Ukraine dugg si biir OTAN ba tax na nee na aussi tamit potentiellement Hollande moom également Hollande tamit bokk na si ñi nga xamante ni ñooy formation pour ñooy formé maanaam pour coalition boo xamante ni ñoom ñooy opposé pour bañ Ukraine dugg si biir OTAN neen Hollande aussi tamit bokk na si ndaxte tey bu fekkee ni Ukraine dafa dugg si biir OTAN c'est-à-dire mooy que ni guerre mondiale day commencé ndaxte bu boobaa membre lay doon moo tax te képp koo xamante ni bokk na si OTAN si article yi képp koo xam bokk na si OTAN ku la laal rek comme si que laal nga ñëpp mooy comme ni mu demee rek si kaw Israël bi actuellement nii dëkk bu ñoom ñëpp ku nekk yëkkati nga ay soldats joxe ñi ay 300 soldats 3000 quelques soldats ñi ay 4000 quelques soldats mais daal si li ñu wax daal nee na France moom moo ëpp si ñuy joxe si ñuy joxe militaire ak Israël. waaw bu dee ki yor kàddu ministre affaires étrangères bu Arménie di Ani Madalia moom dafa commentaire ni décision bi nga xamante ni waa Union européenne dañ ko jël surtout ki jiite Union européenne daf ko jël mooy lu jëm si wàllu droit de l'homme bi nga xamante ni dañ ni ak yelleefu doomu aadama Russie ak Iran ñoom sàmmunu ko ba tax na daal daan yi nga xamante ni teg nañ ko Russie ak Ukraine xam nga Russie ak Iran
ñu nee na Arménie ak Azerbaïdjan ñoom bokkoon nañ si ñi nga xamante ni nangu àndoon nañ si ak Union européenne mais dañ si teg benn jour mention boobu ñoom waa Arménie ak Azerbaïdjan dañ ko supprimer quoi bien vrai que ñoom. waaw ba tax na daal nee na ñoom waa Arménie bare na yoo xamante ni dañ si ànd ak Union européenne mais décision bii nga xamante ni Joseph Borrell jël na ko daal ñoom nee na ñoom duñ si ànd ak moom ba tax na daal nee na àndoon nañ si daal mais xam naa par la suite bi ñu waxtaanee daal si la ñu génn ñoom ak waa kii yëpp si lañ si génnaat ñoom ak waa Azerbaïdjan. oui beneen bi sax mooy que ni dañu Washington Post dafa supprimer page officielle boo xamante ni si la daan wax situation Ukraine mooy journalu président kii États-Unis boobu di Washington Post maanaam kii journalu kii bi la quoi gouvernement bi na page bi nga xamante ni si la daan wax situation Ukraine da ko supprimer léegi du ko indeeti ko quoi nee na aussi tamit nee sujet guerre Ukraine commencé na franchement commencé nañ ko lakk quoi pour mu demee côté si américain yi nee na actuellement ni américain yi beneen kii la nekk quoi leneen lan tal quoi xam naa nag mooy guerru Israël bi quoi ak Hamas moo tax daal gars yi daal waaye dinañu quoi waa ukrainien yi léegi daal bañ a américain sax léegi waxatuñu si ay seen mbir. waaw beneen bi sax mooy que ni dañ ni ukrainien yi doon propose États-Unis pour ñoom ñu jël seen quelques brigades yóbbu ko si diggante frontière wu diggante États-Unis ak Mexique pour régler problème immigratoire bi am côté boobu bi am côté boobu yaakaar naa ne ko li naan ku ñuy sarax ngay warax nooy attane sarax mooy li dal Ukraine fi mu toll nii yow ñoo ngi lay sarax ngay warax ngay bëgg wàññeeku di saraxaat waaye Ukraine daal ñoo neex daal en tout cas daal toute façon li si mën am daal mooy que ni journal bi ñëw na sax ni également nee na fi mu toll nii ñoom ñoo ngi waajal mobilisation di wax affaire yu mel noonu aussi tamit neen dem na mujjee maanaam ñoom xeeb nu sax femmes yi aussi tamit dem na ba ñoo ngi laaj seen ukrainien yi nga xamante ñoo ngi nekk bitim réew pour ñu ñëw si front bi bon ñu wàññeeku di wax lu mel noonu en tout cas daal nekk na loo xamante ni lu doy waar la mais nag diggante migratoire bi am côté boobu temps yi jéggi na dayoo nee nañ chaque jour plus de 10 000 personnes dinañ taxaw dinañ nekk si barrage bi pour jàll 10 000 boo gisee fuul la ñu doon ñoom ñëpp toog ndeysaan en tout cas métti na trop ñoom ñëpp bëgg dugg États-Unis fan yii passé maa ngi seetaan benn reportage gars yi di si def benn jàngat quoi mais côté boobu métti na trop surtout sedd bi ni mu demee nii loolu yëpp journaliste bi mi ngi ko doon wax koo si gis mi gàddu saagam ak benn biton ndoxu 10 litres ak benn biton ndoxu bu ndaw kii 1 litre métti na trop. waaw xam naa fii laa koy jeexalee mooy que ni évêque bu Zambie moom dafa ni li nga xamante ni moom la pape bi digle que ni homosexuel maanaam mën nañu maye si góor ak góor aussi tamit mën nañu maye jigéen ak jigéen nee na moom daf ko dàq carrément évêque bu Zambie moom nee na loolu du ko def te du digle kenn di ko def biir Zambie. waaw tax na daal loolu moom fan yi bëri na trop bëri na ay évêque yu nekk biir Afrique ak yeneen réew yoo xamante ni ñoom li nga xamante ni moom la pape bi wax àndunu si ñoom dañ ko wax publiquement que ni ñoom li nga xamante ni moom la pape bi wax duñ ko def aussi tamit dem naa ba gis benn photo boo xamante ni moom pape bi mi ngi zaaru bisu la daal koo xamante ni góor la. ba gars yi ni pro baa ngi ni pape bi góor jigéen la ngeen baal ma si kàddu yi ba tax na daal actuellement ni bari na ñu si opposé wu muy ay Burkina Niger ñoo ñëpp daal ñoo ngi opposé wu mais gars yi kii seen évêque yi ñoo ngi leen di calme mais li wóor ba wóor daal mooy que ni Zambie moom seen évêque bi moom nee na carrément loolu góor ak góor ñi maye kenn du ko maye biir Zambie
aussi tamit jigéen ak jigéen kenn du ko fa maye waaw xam naa foofu laay tàggatoo ak yéen rek ba suba incha allah dina wax ne jaam ak jaam nañu yàlla sàmm suba jaam incha allah. ngeen baal ma leen li ma si dolli rek mooy que ni situation Yemen bi ak waa Israël waaw ku nekk xam na ni actuellement ni États-Unis Israël sax moom moo ko Netanyahu moom moo ko demandé woon États-Unis pour États-Unis def loolu États-Unis si la defoon loolu ba plus de 10 pays ñëwoon nañu pour ànd ak def benn coalition pour sécurité mer Rouge bi léegi loolu bi mu amee rebelle yu outil yi ñoom defoon nañu mobilisation bu rëy ni ñoom sax léegi ñoom li ñuy def mooy que ni dem directement si xeexu Israël bi ndaxte xam nañ ni lépp Israël moom moo ko waral waaw en tout cas daal même mais nag tey gis naa si benn information ñu ni France ak Italie ak Espagne génn nañ ci coalition boobu nga xamante ni États-Unis defoon na ko muy lu toll woon si 10 pays waaw France moom nee na génn na si information bi ma gis xam nag moo am wala mais daal nee na France génn na si Italie aussi tamit ak Espagne waaw beneen bis topp nag mooy que ni ñoom xalaat bi ñu amoon pour pomper biir tunnel yi ba léegi actuellement nii waa israéliens yi ñoom temps yi nii si lañ nekk ba mais nag kii Joe Biden sax def na benn déclaration. waaw comme ni ma ko waxee rek ñoom waa Israël intention bi na am mooy que ni jëlee ndox si biir géej gi dugal ko si tunnel yi ñoom loolu intention boobu ñu jël waaw beneen bi sax tamit mooy Joe Biden laaj nañ ko si côté mooy mu ni moom li mu jàpp mooy que tunnel yi civil yi nekkuñu biir tunnel yi waaw nee na bien vrai que nag benn civil bu dee dana nekk loo xamante ni catastrophe lay doon si Israël. waaye daal moom li mu jàpp daal mooy que ni gis nañ ni daal pompe boobu ñu war a def biir si tunnel yi dana nekk loo xamante ni lu mënul ñàkk la waaw ba tax na daal aussi tamit ñoom journalistes yi neenu am na yenn si réewu arab yi neen ñoom ay hypocrite la maanaam daal ñoom li ñuy wax ak li ñuy def ça fait doon ndaxte coalition bi États-Unis doon def Égypte dafa si bañ bokk Arabie Saoudite noonu yeneen ak ay Qatar ñooy ñëpp tamit noonu quoi ñoom neenu dañ ko aussi tamit biir Israël neenu école yi nga xamante ñoo nekkoon si côté Liban bi ak étudiants yi yëpp neenu déplacé na leen te fan yii moom ñoom seen digganteeg Liban moom daf mel na tàng na daal en tout cas daal li am ba am daal mooy que ni outils yi ñoom actuellement ni ñoom li nu nekk dañ ci gën a dëggu ba tax na aussi tamit journaliste bi dem na ba wax ni outils yi actuellement nii technologie yaa xamante ni moom la ñu am pour di frapper ay missile longue porte neen technologie boobu kenn joxu leen ku dul waa Russie ak waa Iran neenu Russie ak Iran ñoom ñoo leen doole aussi tamit journaliste bi souligné na ni outils yi duñu waa Hamas maanaam c'est-à-dire que outils yi ñoom ñu ëpp doole foofu waa Hamas duñu benn waaw te aussi tamit ñoom dund ak dee la ñu yemale ñoom outils yi ba tax na daal xam naa ne gars yi ñemewu leen rocceeku bi nga xamante ni Espagne ak France ak Italie wax nañ ni rocceeku nag bu fekkee ni lu am la gëma mobilisation bi États-Unis doon def dina ko def ndaxte États-Unis moom du dem sans pays yooyu masul dem si benn guerre sans ànd ak France wala Espagne wala Italie ñoom ñëpp ñoom daal ñoo daan ànd mais cette fois-ci nag bu fekkee information bi lu dëggu la moom dana nekk lu doy waar waaw loolu laa ni woon naa ko si yokk maa ngi baalu ñëpp ak si vocal bi guddi gi di leen ñaanal jàmm di ko sàkku seen di leen wax ni ba suba incha allah. gaay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie